ay jërë ngeen jëf gars yi ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen chaîne leader bi di People 221 comme ni ngeen ko waxee xale yooyu nga xamante ni daanaka ñoo réeroon fële nga xamante ni moo di gàddaay waaw muy xale bu góor boobu tudd ci Cheikh ak xale bu jigéen bi nga xamante ni moo di Fatou yàlla sunu borom dogal na feeñ nañu fi nga xamante ni moo di police su fi nga xamante ni moo di presque diggante Wakhinane ak fee nga xamante ni moo di gàddaay presque ñu ngi feeñ ay fajar ci waxtu wi nii boo leen xoolee image yi noonu xam ne dafa xaw a guddi donc sapeur pompier ñooy doog a ñëw noonu police ci biir pour def li nga xamante ni mooy seen liggéey dem nañu ba gis nañu corps bi donc xale bu góor bi nga xamante ni moo tudd Cheikh yàlla dogal na teer na fii nga xamante ni moo di fii nga xamante ni moo di diggante Wakhinane ak fii nga xamante ni moo di gàddaay donc sapeur pompier ñu ngi noonu ñëw nañ di def seen constat mooy xale yi nga xamante ni presque ñoo réeroon sapeur pompier ñu ngi noonu ñëw nañ def seen constat donc police a ngi ci biir voilà mu ngi noonu donc ñu ngi leen koy toppal ba lépp loo xamante ni am na ci rek incha allahu rabbi ñu wax leen ko jërë ngeen jëf. donc mbokk yi gis ngeen ba tey comme ni ñu leen ko waxee rek. Donc sapeur a ngi noonu di def seen liggéey xam nga nag am na ci loo xam ne nii c'est pas autorisé pour nga wane ko waaye ku ne gis na heure bii nii daanaka fajar jot na li ñuy wax rek People 221 ak sama mbokk yooyu di waa Wassare société à chaque fois dañuy bàyyi seen i yitte bàyyi seen i soxla ngir soxla nit ñi te lii doonoon na loo xamante ni lu intéressé li nga xamante ni moo di population bi la parce que ñaari xale lañ wax dëgg yàlla jël leen ci coobareem mais franchement ni ñu demee dafa doy waar. waaw donc sapeur a ngi noonu ci biir team corps bi noonu di def seen liggéey pour jéem a xool nan la ñuy def waaw dafa mel ni maa ngi gis sama ginnaaw ñu ngi jël li nga xamante ni moo di kees bi pour jéem ko ci teg donc loolu liggéey sapeur la donc mu ngi noonu en tout cas mu doon lu doy waar parce que man bu ma ko tiimee wax dëgg yàlla sama yaram daw na bu ma ko tiimee sama yaram daw na waaw ndax xale bu baax xale bu jantal yàlla na ko cat seexlu te ji yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam donc mu ngi noonu presque fajar jot na xaaju fajar la ñu nekk nii mais lépp rek pour jëm leen a toppal li nga xamante ni parce que booba tey aussi nelawuñu boobu ba tey nelawuñu gis nga boo leen xoolee ay tànku neen laa def dañ ma ko informer rek ma daw parce que yu mel ni bu amee boo ci liggéey di def reportage bi da ngay bàyyi sa numéro fa nga xamante ni fa la am pour képp koo xamante ni mën na ci joxe information rek nga mën a waxtaan ak moom bi ñu ko joxee fajar gi nag daanaka dama tiit ci ay nelaw daw pour jox leen information que ni yàlla dogal na xale bu góor bi feeñ na fi nga xamante ni mooy diggante Wakhinane ak gàddaay donc fi mu labee ak fi mu teeree presque soriwul waaw ñu ngi gërëm waa sapeur aussi di gërëm waa police su Wakhinane Nimzatt parce que ñu ngi ciy liggéey bu am solo boo leen xoolee kooku noonu sama wet gis ngeen mu ngi yor li nga xamante ni moo di keesu sapeur bi pour fas yéene ko cee teg donc kii ngeen gis ni mu ngi xool waaw gis nga mu ngi yor li nga xamante ni moo di kees gi pour ñu jéem ko cee teg woo nañu aussi tamit seen ay waajur waaw fexe naa ba woo seen i famille mais ñoom finalement tamit ñu ngi ñëw mais waxtu wi ñu xamante ni ñoom ci la ñu feeñ daanaka dafa xaw a doy waar pour nit ñëw ci waaw waxtu wi ñu feeñ dafa doy waar pour nit ñëw ci parce que presque fajar la waaw presque fajar la donc mu ngi noonu ñu ngi bàyyi sapeur def liggéeyam ak police ñuy ñaan xale bu jigéen bi nga xamante ni tamit moom moo doon lab ba xale bu góor bii di Cheikh di ko sauver yàlla sunu borom niit ko ci nu gaaw comme ni mu niitee kii nga xamante ni moo di Cheikh donc mu doon lu doy waar lu doy waar loo xamante ni moo am fii nga xamante ni moo di diggante gàddaay ak Wakhinane Nimzatt di gërëm aussi tamit sapeur pompier ak police parce que franchement fajar jot na mais waxtu wi gis nga presque man moto laa yor maa ngi dëkk tout près Malika mais ñoom ñoo ma njëkk a ñëw donc loolu noonu day wane ni à chaque fois ñoom donte des fois retard am nag waaye tamit des fois ñi ngi bàyyi xel askan wi gis ngeen noonu ñu ngi yëkkati loolu nga xamante ni moo di mbuus bi nga xamante ni moom lañ ko war a denc parce que man bi ma duggee ba xool ko franchement yàquwul à 100% waaye xam nga ku génn ci géej rek presque daanaka li ñuy wax da ngay xaw a toj waaw donc mu ngi noonu sapeur pompier ngi noonu di ko defar pour jéem ko jël ànd ci ak li nga xamante ni moo di police boo xoolee presque géej gi da ngay xool cat ba cat bu dul ñi nga xam ne dañuy sport sapeur pompier nga fiy gis
ak ñi nga xamante ni ñooy waa police. Donc lii day wane ni ñoom ñu ngi liggéey, lii day wane ni ñoom tamit ñu ngi bàyyi xel askan bi. ma leen di fàttali yéen a ngi suivre fii nga xamante ni moo di People 221 waaye ànd ceeg sama jigéen boobu di Mbène taalibe Sëñ Abdou Karim bi nga xam ni tayiwul benn yoon ci yaafuusul benn yoon ci di joxe information. Sapeur pompier ngi noonu, sapeur pompier ngi noonu, sapeur pompier ngi noonu di ko xool. Sapeur pompier ngi noonu. woo nañu aussi tamit ay waajuram woo nañ ay waajuram parce que maamam nee na ma wax nañ ko papam waaye ñoom ñu ngi daw di ñëw. Donc gis nga ñu ngi jël mbuus bi noonu pour muur ko ci, ñu ngi jël mbuus bi noonu pour muur ko ci. Sapeur mu ngi jël mbuus bi noonu pour muur ko ci. Franchement lii doy na waar, franchement lii doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. xale bu ndaw keroog boo gisee seeni camarade biñ ñëwee dañu def ay seede yu rafet ci moom ci baax. ma leen di fàttali ni moom xale bu jigéen boobu nga xamante ni moo di faatu si moo doon lab, xale bu góor boobu noonu ñëw di ko sauver ba moom ci la far des. Donc muy lu doy waar muy lu doy waar. ñu ngi noonu di ko defar, ñu ngi noonu di ko defar. Sapeur ngi noonu di def li nga xamante ni moo di seen liggéey. muy lu doy waar, muy lu doy waar. Sapeur ngi def seen liggéey noonu. waaw ñu ngi koy defar noonu, ñu ngi koy defar noonu, ñu ngi koy defar noonu. parce que lii tamit am na ci solo parce que boo xoolee papaam lii la doon ñaana papaam keroog yéen a ngi koy dégg ci micro bi mu naan man dem na nangu naa ndax yàlla la, waaye tamit maa ngi ñaan sama doom yàlla naa ko gis ba mën koo defar ba denc ko. Donc mu doon loo xam ne nii tamit lu doy waar la aussi tamit. Ndeysaan ñooñu ngeen gis ñu sol yére yu rouge yi daanaka ñoom ñoo fi nekk comme di liggéey ci géej gi wala ñuy def li nga xamante ni moo di sport. Donc mën naa ni donc gis nga police ñëw na, sapeur tamit ñëw na, waaye xale bu góor bi mu ngi nii tëdd, papa ma ngi noonu taxaw di waxtaan ak sapeur pompier yi. papa ma ngi noonu taxaw di discuter ak li nga xamante ni moo di sapeur pompier yi. mu doon lu doy waar tamit, mu doon lu doy waar waaye nag alhamdulilah ba papaam li mu doon séntu wala li mu doon ñaan yàlla sunu borom defal na ko mooy gis sama doom ba mën koo defar denc ko comme ni ko lislaam waxee. papaam a ngi noonu, ku ne xam na ni nag daanaka dañuy nekk ci àll waxtu wi duñ mën a tal lu bari, waaye papaam a ngi noonu taxaw ak ñi nga xamante ni ñoo di les sapeurs pompiers ak ñi nga xamante ni ñoo di waa police. may gërëmaat police su wax naan Nimzaat, su ma tuddee commandant Jérôme tudd naa ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def. parce que waxtu wii fajar jot na, jant baa ngi doog a fenk, waaye gis nañ ni ñu disponible ak gis nañu ni ñu sawaree aussi. donc sapeur a ngi noonu, donc sapeur a ngi noonu di ko jël, sapeur a ngi noonu di ko jege si, sapeur a ngi noonu di ko jël. waaw gis nga sapeur a ngi noonu di ko jël, sapeur a ngi noonu di ko jël, sapeur a ngi noonu di ko jël, sapeur a ngi noonu di ko jël. papa ma ngi noonu di yéeg ci ambulance bi, papa ma ngi noonu di jàpp. ambulance bi nga ñuy gis mooy arrière noonu, ambulance bi mooy arrière noonu. franchement yaram daw na, yaram daw na, yaram daw na. ñu ngi santaat tamit police parce que li tax ma ci insisté mooy waxtu wi fajar jot na, waaye presque ñoom ñoo ma fi njëkk police waxee naan Nimzaat. donc c'est à saluer, ñu ngi leen di gërëm commandant Jérôme ak équipe bi yëpp. sapeur pompier aussi tamit noonu, bu sapeur pompier bu Géejawaay boobu ba tey ñoom tamit ñu ngi ànd ak ñoom ci wër bi parce que ñun ba lii amee ba tey tëdduñu nelawuñu. ku ne xam na ni gis nga ay tànku neen laa def ngir fajar gi, waaye lépp rek pour jox leen information que ni li ngeen bëggoon daanaka sunu borom dina def lépp. papa ma ngi noonu mooy feeñ noonu, papa ma ngi noonu di wax téléphone, boo leen xoolee xam ne dafa jaaxle.
papaam a ngi noonu dafa jaaxle ñu ngi koy jël noonu di ko dugal ci oto bi waaye loolu kenn mënu koo wane parce que tamit toog di gisaat sa néew wala sa doom ci écran bi dafa doy waar waaye papaam a jàpp noonu donc dugal nañ ko police a ngi noonu dugal nañ ko oto police a ngi noonu muy police Wakhinane bu Nimzatt ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen disponibilité ak seen liggéey ak taxaw bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw waaye mënumaa wax Wakhinane tey it boolewuma ci Malika gi nga xam ne fa laa dëkk ku ne gis na ñoom it liggéey bu am solo bi ñu koy def yëmbal comico waaye ñi nga xam ne ñooy police yëmbal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax sapeur pompier dugal nañ ko papa jaa ngi noonu taxaw mu nekk baay bu dal nag donte lii métti na mais mu nekk baay bu dal baay bu am imaan ndax tey doomam ni mu demee franchement keroog ku ko xooloon xam ni saalit na waaye mu doon baay bu dal baay bu gëm yàlla donc gis nga ñu ngi discuter ak sapeur pompier yi pour xool ñu leen di jaajëfal ci topp bi ngeen di topp fii ci People 221 ak sama jigéen boobu di Cissé Mbène nii la liggéey boo ci nekkee dañ ciy def la ca war ku ne xam na ni fajar la ñu nekk waaye ba ñu ne carte téléphone dañoo daw ñëw ay tànku nen lañ fi ñëwee ndax baay bi nga xamante ne dafa jaaxle doomam dem mu jaaxle loolu di wër doomam depuis mënu ko gis tëddul nelawul donc ñun ñi nga xamante ne tamit ñooy joxe information yi waru ñoo tëdd nelaw ba keroog bi ñu ko yëgee ci la ñu déplacé wu ñëw liggéey ci partager information yi biñ ko defee nag loolu tey moo ñu may ñu bokk ci les premières personnes yi nga xamante ni woo nañ leen wala mën naa ni maay première personne bi nga xamante ni maa ko njëkk a yëkk sax papaam man ci laa ñëw daw gaare dem xool ko xam ni moom la ci laa fexe def ay recherche parce que soriwuma tout près woo li nga xamante ni mooy famem ñu ñëw donc papaam ngeen gis mu taxaw noonu papaam moo taxaw noonu ak sapeur pompier yi donc nag mu des tamit beneen xale bu jigéen bi nga xamante ni moo lab parce que Cheikh mii nii moom dafa ñëwoon pour sauver xale bu jigéen bi Cheikh dafa ñëw pour sauver xale bu jigéen bi yàlla dogal moom mu des ci aussi tamit papaam a ngi noonu papaam ngeen ñu gis noonu ak sapeur pompier yi xam naa dañuy xool qu'est-ce qu'on va faire nan lañ mën a def pour jéem ko yóbbu fële nga xamante ni moo di hôpital pour mën ci def seen liggéey ndax ku ne xam na ni corps bu génnee ci géej tamit day xaw a doy waar ci melokaan donc sapeur pompier ngi noonu ak papay xale bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ñi ànd parce que boobu ba tey kenn nelawul ñi mën a wër ñu ngi wër ñi mën a seet ñu ngi seet ndax ku ci nekk li may wax ni Sénégal dëkk la boo xam ni bari na xët-xët waaye dañoo am yërmande ku ci nekk boobu ba tey yaa ngi sonn di wër man damay toog ay maître nageur di ma woo naan ma foo leen toll lu ñu gis woo ma ba ci tey fajar gi ni ñoo xamante ni noonu lañ ma woowee donc mu ngi noonu sapeur pompier mu ngi noonu taxaw donc mu doon lu doy waar tamit il paraît que famille ñëw papaam a ngi noonu dañ koy nangu ak gëm te keroog ku dégg baay bi xam ne papa la joo xamante ni papa ju am gëm-gëm donc gis ngeen papa jaa ngi noonu di wër oto ambulance bi papa jaa ngi noonu di wër oto sapeur bi papa ji mooy wër oto sapeur bi noonu di discuter ak ñoom papa ji mooy wër oto sapeur bi noonu gis ngeen ay dëkkandoom wala ay xaritam dañoo jaaxle ndax tey nii mu demee nii doy na waar aussi waaye lépp rek nañ ko jël delloo ko yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo lay jox du la tàggu waaye bu jël tamit du la tàggu moo koy baamtuwaat di gërëmaat bu baax a baax police ak sapeur pompier bu Géejawaay waaye bu Ndakaaru waaye bu Sénégal su ma tuddee police su Wakhinane Nimzatt Malika yëmbal
nord Yeumbeul Sud tudd naa police yëpp parce que ñoom ñëpp liggéey bu am solo la ñuy def papa ma ngi noonu papa ma ngi noonu di quitter li nga xamante ni moo di ambulance bi papa ma ngi noonu di yéeg otom xam naa ñàkkul ni ambulance baa ngi noonu di dem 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 Cheikh yàlla na la yàlla yërëm te jéggal la te xaarale àjjana Cheikh yàlla na la yàlla yërëm ambulance baa ngi noonu di dem ambulance baa ngi noonu di dem donc papa ji moo nekk na le xam naa ne ñoom dañuy discuter xool naka la ñuy def ba topp ci ambulance bi papa ji moo nekk noonu en tout cas du ñu yem fii dinañ leen ko toppal incha allahu rabbi ba xool nan la ñu mën a def ba information yi gën a yaatu papaam mooy dugg noonu ci oto bi papaam mooy dugg noonu ci oto bi oto boobu ngeen ñi gis oto papaam la oto boobu ngeen gis noonu oto papaam la donc doy na waar waaye yàlla na ko yàlla sunu borom yërëm te jégal ko te xaare ko àjjana te amaana lii dafa nekkoon loo xam ne nii dama wax ne lu gën ci moom la ndax da doon sauver ku lab ba yàlla sunu borom dogal moom mu topp ci donc mu doon loo xam ne nii aussi tamit lu doy waar la ndax ki nga xam ne da doon sauver ku lab ba yàlla sunu borom dogal moom mu topp ci kooku yàlla rek moo ko mën a fay papa ma ngi noonu taal na papa ma ngi dem noonu ànd ak oto sapeur bi papa ma topp ci oto sapeur bi noonu donc mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi nga xamante ni yéen a ngi ñu doon topp fii ci People 221 ak site boobu di Wassare Société donc incha allahu rabbi dinañ leen toppal information yi daal mais pour waxaat leen ni xale bi feeñ na Cheikh mi nga xamante ni moo demoon feeñ na.